alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wakki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq adduna ak alaxira ñu ngi santaat yàlla bu baax wala bëgg nag ku dox ba dajeeg vidéo bi nga déglu attentivement bu vidéo bi jeex maa ngi leen koy ñaan yéen ñëpp ndax li may wax ci fin vidéo bi laa koy wax may ñaan nag ngir jëmmi sang bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ko xam ne tuuti cofeel ci bëgg yonent yàlla Muhammad mu ngi sa xol képp koo xamante ne alayhi salaatu wasalaam tuuti bëgg mu ngi ci sa biir xol bii bëgg ko maa ngi lay ñaan ngir jëmmi yonent yàlla Muhammad nag ma partagé vidéo bi 20 personnes ñaar fukki nit ma laa ñaan yooyu mi di ma sitam sélectionnel 20 personnes nga yónnee leen vidéo bi ndax vidéo bii dana la jëriñ dana jëriñ ka nga koy jox ndax vidéo bii nii lim lay jëriñ yow moom lay jëriñ ka nga koy jox ka nga koy jox tam loolu lay jëriñ keneen maa ngi ñaan ci daraja rasulillahi ku bëgg sa aajo faju boo dajeeg vidéo bi ba partagé ma ko 20 personnes yàlla na yàlla faj aajo boobu moment bi ngay gis vidéo bi di ko yónnee la nekkoon sa biir xol nga amoon yéene mu sotti yàlla na ko suñu borom sotti fa saasa ci darajay sang bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen koy dagaan yi ñëpp mboolem vidéo bu mu mës a dugal bii laa gën a bëgg mu ëpp ci ay like mu ëpp ci ay commentaire ci julli ci sang bi sayyiduna Muhammad mu ëpp ci ngeen acheté ci favori bi maa ngi leen koy dagaan yi ñëpp ngir jëmmi sang bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu sa mbokk mën a nekk ci àdduna bi fépp partout dans le monde soo dajeeg vidéo bi na nga ko partagé yónnee ko mu yónnee ko xam-xam moom itam ndax vidéo bi njëriñ ëpp ko solo ndax man mii di wax ak yéen mos naa ko yow mi nga xam ne sama borom daa dogal nga doon doomu aadama sama borom dogal nga dox ba dajeeg vidéo bi déglu baax li ma lay bëgg a wax yow yaa ko moom dara umpu leen ci ne dugg nañ ci at mu yees te ñu ngi ci fukki fan yu njëkk yi génn guñ ko ci kaw fukki fan yu njëkk yooyu nag balaa fukki fan yu njëkk yi di jeex dafa lii ma lay wax bu baax mooy dangay jàng xam nga nit ku nekk cër yi taxaw juróomi cër la mooy benn loxo ndeyjoor benn loxo càmmoñ benn tànku ndeyjoor benn tànku càmmoñ ak bopp mooy juróomi cër yi taxaw da ngay jàng juróomi fatihatul kitab fatiha bu ci nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim benn fatiha bi soo ko jàngee sa loxo ndeyjoor danga koy raay ci sa tànku ndeyjoor nga jàngaar ko sa loxo ndeyjoor nga raay ko sa tànku càmmoñ nga jàngaar ko sa loxo ndeyjoor raay ko ci sa loxo càmmoñ jàngaat ko ci sa ñaari loxo yi mooy ndeyjoor bi ak càmmoñ bi nga raay nag ci sa loxo ndeyjoor nga daal di koy jàngaat ci sa ñaari loxo yi raay ko ci sa bopp xam ngeen juróomi cër yi mat na léegi nag déglul baax li ma lay bëgg a wax li ci topp nii da ngay daal di wax sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima nga daal di ko ñetti yoon nga daal di koy ëpp ci sa loxo raay yaram bépp mu wàcc at mii doo ci tawat doo ci wopp doo ci ñàkk doo ci am dara looy ragal insha allah lépp luy gàllankoor doomu aadama du la dal insha allahu taala lépp lu bon lu la dëgg ma loon dana wàññeeku te lépp lu bon loo nekkoon dana génn ba jeex takk insha allahu rabbana ci kattanu yàlla maa ngi leen ko dagaan yi ñëpp di leen ko ñaan ngir jëmmi sang bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen koy dagaan yi ñëpp mboolem vidéo bu ma dugal billahi alladi la ilaha gayruhu vidéo bi laa bëgg mu ëpp ci ay commentaire ëpp ci ay like ëpp ci ay j'aime maa ngi leen koy ñaan ngir rasulillahi képp ko dajeeg vidéo bi partagé ko yàlla bu am gàcc adduna ak alaxira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu